أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكي باخر سين جتاي البداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole nu ko desuwaat nañu benn yoon seen jotaayu Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenum donga Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk te ji di alxames tamba suñ jotaay juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar juróom-ñett fukk ak juróom-ñett jotaay juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett 98 numéro 98 nag woon ci téere bi di Asharu Masalik nu jeexaloon buntub aj Makka balaay loolu wala ñuy tàbbi ci buntub zakat muy rendi ak yi caaje rëbb ak ñoom seen nu fàttali rek wuti rek ni koor gaa ngi ñëw buy ñëw yàlla nañ fekk buy demit yàlla nañ fi bàyyi ñi nga xam dañoo amewoon ay bor ku ci amewoon bor weer xamal ni sàggante dab na la ndax li ci des ma tutul weer ku ci amee bor mu néew gaawal fay ko jàngoon nañ ca ginnaaw ni su fekkante ni càggante daf la caa fekk nga xam ni dara tënku la lu la ko tee fay ba weeru koor fekkaat la fi saa su weeru koor wi jàllee loola danga koy fay waaye fan boo ci fayit dañ ci booleet génne mudd kon ku ci amee boru koor bul wax ni mukk di sut fayantoog yàlla déedéet yow sa mbir la yow yàlla jaamu gi nga ko jaamu jëriñu ko dara ñàkk koo jaamu itam du ko lor lu ko benn lor kon ni nga ko jaamu sab yool képp ca am yool képp nga ci jële kon sa njariñ rekk la kon nu gaaw fay ko balaa koor gi dugg kon koor gaa ñëw yàlla nañ fi fekk buy dem itam yàlla nañu fi bàyyi su ko defee kon ñu fàttali ni kon lislaam bàyyiwul dara ginnaaw bi ñu bàyyeekoo ci baab bi jàngale aj Màkka noonu la ñuy sotoxloo rek incha allah dugg ci baab bi nga xam ni mooy jàngale lu jëm ci wàllu rëbb ak rend ak ñoom seen kon baabu zakaay lii mooy buntu rend wa seydi ak rëbb rend ak rëbb àtte yi caaje ak sart ya kañ lay dagan ak kañ lay ñàkk dagan ak kan moo koy def yooyu incha allah bunt bi loolu lay leeral sartu zakaay yi sartu rendi alxata u mooy dagg min muqaddami ci kanam gi bi xëyri rafain ci lu dul ak yëkkati xabla an yu tamim njëkk ngay matale bi kaamile xulxoomi ci mboolem buri gi wala wada jay ne ak ñaari sidit yi seq boli gi bi alaatin ci jumtukaay wam taq-taqu day dagg kal zikki ni ki paaka nee na rend yi liñ ciy sart mooy nga dagg ci kanam gi lii ngay rend yi su fekkente dafa nekk xayawaan ko xam xayawaanu jéeri la te nekk xayawaan wu daggan a lekk soo ko dee rend yi duñu bëgg nga rendee ko ci kanam waaye su fekkente ne xayawaan la woo xam ne ci géej gi la nekk nag xayawaanum juru rendi aku jën ak yu ni demee xam ne rabu géej la soo ko génne mën koo lekk xayawaan yu nekk jéeri ji la wax ni yooyu moom mënta ñàkk nga rendi leen niñ koy rendee nag ci kanam gi la ñuy dagg kon su fekkonte ne dangaa dagg ca doq ga rendee gannaaw wala ci pegg doq gi loolu kenn du tudde rendi kon dee su ko lekk medd na dañuy bëgg itam boo jëlee paaka bi teg itam nga bañ a teggi paaka bi la feek lépp di mat maanaa nga dagg booli géej ñaari sidit yi bu seq su fekkante dangaa teggi paaka rendi ba ci digg nga teggi paaka ba toog ba mu yàgg nga doog ko caatekat loolu du baax medd lay doon su fekkante nag paaka bi daa xëy na daa ñëwut daa dem ba yàgg mu ñëwatut ak nga teggi ko dindi ko di ko daas ñëw indiwaat di ko àggale di sul aay waaye kon lu gën la gën mooy nga jumtukaay bu mën a dagg mooy lu mel ni paaka mën naa dagg bëli gi loolu moom mooy la gën boo ko dagg woon sa loxo maanaam li ñuy wax kuttu du daggan
rëbbkati picc yëpp taxee na xam nañ ko waaye kuttu wala nga def ko kuttum tëcc nga xam da ngay jekki-jekki rek dam li ci biir weñ noonu rek nga xam dara du génn loolu ba du baax loolu métti lay doon moo tax mun la kon da nga jël dumtukaay bu mën a dag lu mel ni paaka waa la ko nuru musam yan ni aji wax bismillah bi neetin ànd ak yéene bëgg nañu itam booy rendi itam nga wax bismillah te itam nga yéene ko mooy nga jublu rendi mooy su fekkante da ngaa yor jaasi rek wëndeel rek jaas bi dal ci xar mi faatu bu ndagg buulit gaag ñaari sidité dal ko ci baat yi fan yi rendee ba mu mel ni luñ rendi loolu kenn du ko sañ a lekk ndax ba mu koy dóor jaas yi yéene woonul rendi kon na nga wax bismillah allahu akbar wala nga ni bismillah rek loolu boo dee rende baa ngay loj baa nga yor sab xaj di ko yebal muy rëbbi saa yoo ko yebal na nga wax bismillah wa zabihu ajareen min sart yi bokk na ci sarteen mu may seen ajaraan ñetle loolu tam ci la bokk yu naa kexu dana nekk ko xam dees na mën a dencanteeg moom kii rendi dañu bëgg ma nekk ko ràññee te itam na rek koo xam ni manes na ko denc maanaam julit mën naa takk ci ñoom waaw kon daa bëgg awli kitaab rek kon kii nekk kii rende nekk julit moo xam gone la moo xam mag la moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam julit moo xam chrétien la waa siif waaye di sart ni na nekk mesure wala na nekk góor wala na nekk lislaam wala nekk julit déedéet waaye ràññee gi moo ci am solo kon koo xam ni dafa ràññiwut ngir daa nekk xale bëpp baa mu dof baa mu xëm baa mu màndi kooku bu rendee rendem dis ko lekk ndax jublu ko moo tax man am te yéene je te it sarte dajewut ci moom moo tax ma wala kitaab yeen doonte ab kitaab yi la doonte ab chrétien la sax nag istaala boo xam daa daganal li naf si ñeel boppam maanaam daa doon ab kitaab yi ab yahuud moo ko moom ba nasaraan ak moom doon ko rendeel boppam rendi ko ngir lekk ko boobaa yow jullit mën ko ko lekk tiwut nag borom saraaba mi ngi naan des ci sart mu nekk lu kitaab te it na nga ko rendee itam na nekk dëpp ak li lislaam santaane ñu rendee ko te itam na nekk ci teewaayu jullit ñi loolu de dina jafe kon lu bare bari moom dana te itam ba muy ren tamit doonte tuddul bismillah nag bu fekkente ne loo xam nag daa ren noonu ci këram rek borom saraab dañuy diis ko lekk ndax mën naa am ba mu koy ren rendi ko ren bu dëppoo ni ko saree jàngale waaye loolu mën naa diis ka wax dëgg yàlla kon lu bari di nga koy sànni kon waaye jàppal li ma la jëkk wax rek kon daal na doon loo xam itam bu mu ko rendee sareet na may ñu rende ko mooy lu mel ni ginaar ak xaar ak nag ak kii dem na bu ko yëxut rendee man nañ koo lekk okay laa inistaala waxuñu nag bu tuddee bi xayri zikri rabbina ci lu dul tudd suñ turu suñu borom man su fekkente ni yahud bi daa ñëw di rendi ba nasaraan bi ñëw di rendi te la muy rendi tuddul yàlla kenn du ko lekk su rendee tudd xërëm ba mu tudd masih wala mu tudd Mariam loolu kenn du ko lekk dañ koy jàppee mu médd waaye nag borom saar bi ba tey nee na su fekkente ni daa wax yàlla teg ca Isa mu ni bismillahi wa Isa wala bismillahi wa Mariam nee na loolu ay manees na koo lekk wataami ak dëbbu mooy dëbbu fi la baay ci potox mooy maanaam mooy baat bi naxarun moom loj la fi ibili ci gëlëm ni daa bëgg a wax rendi nu giléem mooy dañ koy loj mooy nga jël jamukaay bu xeej ba jaasi ba lu ñaw rek nga jam ko ci baat bi noonu la ñuy maanaam reyee giléem noonu yi lañ koy def giléem di su ko tëral du ko rendi moom buñ ko tëraloon rendi ko maanaam diis ko lekk ndax moom du lu ñuy tëral de rendi kon moom lañ koy dóor fi tolloog fu tox bi rek nga xam ni su ko duggee nag dóoree day gaawlee su ko defee kon foofu lañ koy def wal baqaru nag am raane ñaari mbiri moo taddi lu yamoo la fi xaar ci moom nag ak moom am na ñaari anam mënees na koo tëral rendi mënees na koo loj ñaari yëpp mën na ko taxawal ko jam ko fi ñuy rendi jaasi baa xeej ci baat bi mu dee luñ ci def baax na moo xam dañuy tëral moo xam tëral luñu saa ak wëram yàq fii day doy bii ci moomee asaylu yoroog deret ja maanaam su fekkee dangaa rendi deret ja tuur rek dana doy doonte dangaa rendi yëquwut xar mi feebarut am ni wala ñu bàyyi ba dellusiwaat ndax xam naa buñ ko kii mën naa gën a gudd léegi tegal sa baaraam rek ci maanaam diggante gëléem ak nag léegi gëléem moom liñ ci taamu mooy des koy taxawal loj moom la ñuy wax loj des koy taxawal jam fi tolloog baat bi foofu noonu lañ koy raye moom
bu dee nag am na ñaari anam kon incha allah bu ñëwee tàmbalee ci wér gi nag maanaam wérug li ngay rey incha allah ci kàttanu yàlla ngoonam dañ ko bañ a boole mu gudd day mel ni kon day xaw a gudd manees naa yeew foofu incha allah ba suba ak jàmm ñu ñëw ci leneen ñu ngi jégalu borom xam-xam yëpp déntu wal baax fi di uriidu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.